Wow, Ahmed Aïdara mo rejoindre caravane bi mo mo nek ni sur la page du président Ousmane Sonko. Ahmed Aïdara mo rejoindre caravane bi fi ni à Fimela. Donc fi fu Ahmed Aïdara la yang ci page du président Ousmane Sonko. Wow. Wow. Djoum nañ. Wow. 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 Le signe l'a tourné le dos. Ahmed Aïdara mo wax lolu. Ahmed Aïdara qui vient de rejoindre la caravane Yewi Askan wi avec les leaders. Ahmed Aïdara nak fi ni fiefam la. Néna fi signe la, fi deku yayam la. Donc Ahmed Aïdara mo ñew renforcer si ñi nga xamantene ñom ñoy leader yi. Gis nga Ahmed Aïdara moy gérer circulation bi. Dekkou Ahmed Aïdara mom moy gérer circulation bi, le maire de Guédiawaye. Waaw, Ahmed Aïdara mom mo ñew rejoindre ñi nga xamantene ñoo di les leaders de la coalition Yewi Askan wi, comme ni ngeen ko gisee. Waaw, mom mo ñew doole amna, waye doole na doole ndax fi la bokk Ahmed Aïdara. Légi comme niñ ko waxé tout à l'heure, goudi ñu jëm Mbour, goudi ñu jëm Fatick, goudi ñu jëm Kaolack, goudi ñu jëm Fuñjuñ. Waaw, niñ koy waxé lutax ñu démarré wat live bi daji fi dekkou Ahmed Aïdara la, donc mom mo ñew rejoindre li nga xamanteni ñom ñoy leader yi Yewi Askan wi. Mom mo ñew rejoindre danaka pour renforcer len, néna fi ni dekkam la. Donc Ni ko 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 ko